néna jaamu yalla jaamu bu bëgg dé waye amna lu ko gën moy nga djégé yalla té djégé yalla do ko mëna am mukk lu dul ci ñaar yef téggin ak kers jaamul téggin amul kers né jaamu yalla ba xey dé du djégé yalla bu nexé yalla sax mu fayé ko aljanna waye du ko fayé bopam